alhamdulillahi alkarim silman ala istiqali bi furudin wa sunan. bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokk yi ñu del soir rek leen nuyu leen siyaare di ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi wéttali ko jitaay bi tey ñaan nga jariñu ci. kon ñu wéeg jitaay bi rek ñu leen doon indil kon naafila rawatina kon ay njariñam. xam ngeen ni jitaay xaaj bi jàll nag bayit bi nuy bëgg a indi daf cee bokk. kon xam naa moom ñoo ngi leen doon indi waxal sib goo xam ne dañoo sib ku bu ñu julee suba ba noppi ku julli suba ba noppi dañoo sib nga cay teftal ay wax yu amul njariñ wala ay nelaw. waaye liñ bëggoon daal nga toog rawatina ci mbooloo ngeen di sikkar ba bët set. neen loolu day képp koo xam def nga ko mel nga ni ku añ màkka umra. waaye ba tegal na la ci tam ni la fa xaafisil mawla bi saaxatay nahaar kafaaka ma baynahuma mina tiraat. mu ni fa xaafisa te dana fa xaafisal mawla te kilifa gi aji sun borom dana la wattu bi saaxatay nahaar ci mboolem waxtu wi bëccëg gi. kafaaka te dana la fegal ma baynahuma la nga xam nekk na ci seen diggante ñu ñaar mina tiraat ci ay lor. waaw mu ni kon ba tey koo xam ne def nga loolu kat muy def sëlmalee fajar yaa ngi sikkar def say salawaat la nabi ba jant bi fenk nee na am nga aj ak umra waaye am nga it suñ borom it dana la wattu nag. loolu daal dana la musal ci mboolem waxtu yu nekk ci digg bëccëg gi te dana la musal itam seen li diggante seen ñaar ñoom diggante seen ñaar mooy ba nga ko defee tey ba ca ëllëg sa suñ borom dana la ci fegal. waaw diggante waxtu yi ci bëccëg yi suñu borom na ci fegal jëpp lor luy lore rek. xam kon loolu boo ci amee yool bu rëy bi aj ak umra ba noppi ànd naag mu kiiraay lu mag a mag kon loo xam ne moom sikkar boobu ngay def ginnaaw julli suba ba jant bi soo fenk am na ko njëriñ. mu ni kon waxtalafu fi nafli xal tuulal xiyaam afdalu kaw aw kasru sujudihil maram wa ba'duhum faddala za wa ba'du sa wal kullu minhum mustadillun fa xusa. mu ni waxtalafu wóote nañu nag boroom xam-xam yi wóote nañu ci waxtalafu wóote nañu fi nafli ci naafila xal ndax toolul xiyaami guddaayib jataay ba guddaayib taxawaay ba afdalu moo gën aw kosru sujjóot yi wala barik sujjóot ya ndax moo gën. bu baaduhum nee na leen ci ñoom faddala gënal nañu saa muy guddaayib taxawaay ba wala baadu leen ci ñoom gënal nañu saa lee ñee wax nañ lee gën li ñeen lee gën. waaye mu ne nag nga bàyyi xel ni daal wala kullu képp minhum ci ñoom mustadilun kuy tegtalu la fa xusaa jàppal wala fa xusaa jàppal ni mustadil ñoom ku ci ne am nga tegtal bu wér te li nga wax maanaam ku ci daal li nga wax am na foo ko sukkandiku ci sunna ci hadis. kon nga gis ni bu ci ne rek boo ci jàpp rek kon day daal di baax na moo xam da ngay guddal taxawaay ya kon muy njàng ma nga guddal ko wala boog ngay gàttal njàng ma te bari sujjóot ya. waaye su fekkee ni foofu nag dañuy wax ni su fekkee ni da nga am limu rakka yoo sasoo di ko def ba noppi moom nga xam ni fukki rakka ñaar lay doon rek masalan soo ca mënee boole guddal taxawaay ba nag moo gën loolu la ñuy wax soo ca mënee boole guddal taxawaay ba kon guddal taxawaay ba day daal di am beneen priorité nag ndax sujjóot yi moom limati nga ko ba noppi ci fukki rakka ñaar. waaye su fekkee nag da nga ni man fanweeri minute yi daal moom daay naafile bis bu set bu boobaa nag dañuy wax ni kon nga gàttal alxuraan ja njàng ma tey bari sujjóot yi moo gën. waaw mu ko quoi kay bu fekkee ni da ngaa jël temps sàngam laay naafile par jour 10 minutes 20 minutes 30 minutes kon gàttal njàngam alxuraan nga bari sujjóot yi day gën. soo limité rakkaay nag boo ca mënee boole guddal taxawaay ba kon moo gën. mu ni mi ngi lay wax bu ci ne seen jariñ nag ñoom ñaar nga xam kon ñaar yëpp baax nag. mu ni fa kasaratu sujjóot yi
tuksirul xitaat dunubina fi xabarin si axaat isil musalli xaysuma maala lirko awi sujudi ذا خضوع وخشوع تناثرت من بين عاتق له وكتف ذنوبه فوزا له مني فكسر السجود nga kon barik sujud li ñi tek la mo gën li muy jariñ fakka sujud barik ak sujud mu kan kan jang ma taraka ya bari fakka sujud barik sujud ga tok siru da fay baril an hitata ak sipiku sunu bina suñu bakar fi xabarin ci xibaar ko nga xamni ci la ci nga xamni ahata pek na manam ba ji xam je waaw mu gok neena ngir isil musalli ngir aji julli ji kat haysu mala bo xamé ni jang na ruko jëm ci abruko awi sujud wala sujud ta khudun borom toroxlu wa khusun tay borom ragal yalla neena day tanasar dana tasaro min bayni atiqin dana sottiku min bayni atiqin digënté ci digënté dok la ho ñeel ko wakata ak wagg ya dunu bo ay bakaram fo son mu daji taxé la ho ñeel ko gis nga kon mu gok ñi wax ni bari sujud gi mo gën deeng nga fiñ ko tek moy ndax dene bari gunu bari ay sujud ci julli da fay waral bakkar yu sippeku yu bari ndax neena bakkar yi bu sippeku mi ngi sippeko jamono bi nga xamé ni seug nga di ruko wala nga seug di sujud neena fofu bakkar yi day jaar ci sa digënté yaari wag yi jaar ci dox gi di sotteku lu bari bari nga gis ni kon lolu kon baril ga day daal di gën nak segam sa bo ki rek bakkar nga wad melni sa bo nu pekon man nga fek nga set ci bakkar mbalu bari dina sotteku bok kon ngi gis nga bari sujud yi kon daraja bi nga xamne am nako waye kon ñi wax taxaway bi yag bi mo gënit ñomit amna hadith buñ ko sukkandiko nak lim tax lim lay war mo ben hadith la mu mo jaaw dik na fil khabar yi ci xibar afdala niki gënu salat na sunu julli afdala li gën ci salat na sunu julli ak xunuta moy antatula ga guddal ak xunuta taxaway ba xunuta fi taxaway la fi xunutu fi taxaway la fi firi dontel xunut day dina firi ñaan ci yeen ci lu xon nak waye fi kon neena wajaatal dik na fi xabar ci xibaar moy ci hadith ba anna afdala niki gëneel dal salat na sunu julli antu tawala moy nga guddal al xunutu taxaway ba waaw neena li gën ci julli dal sallallahu alayhi wasallam waxon na kon li gën ci julli moy yagay taxaway ba kon motax gis nga mom daf daan limité ay rakam nak nga fuk ak ñaar lañu neen mo ci gënon siiw waye da teewul nak da ko rek guddal nak daan taxaw ba tankay newi sen kon mom guddal taxaway bi mom siiw na ci mom ay jëfëm siiw na ci ay jëfëm mom da daan taxaw ba tank yi di newi sayyidna Aisha nako xana sun borom mo la non jéggal na la tay ak ëlëk mun ko ndax dama dul doon jaam bo xamne damay sant yalla ci taxaway bi yag bo mu nan taxaw bay tankam di newi kon gis nga kon yagal taxaway bi gis nga daraja bi nga xamne am nako kon dal mu gok nafila ngok ay njariñam ngok fess del ak njariñ kon melna ni ko yalla dimbali gamon ko pek lepp daga am lu reey lol ku ko mënu tam lo ca mëna pegit ka fexé ba japp ci lenn bok ben ga neew ndax dañ ni afdal umuri adwamuha li gën ci mbir yi moy yu sax ya kon su fekke da nga bëgg saxal dina fi la guddi li yax taxay manam jog guddi dem ba la jog di guddi wala dal nafila yo saxal guddi da xay sax du romb na nafila yi ñu lim sang mu yi and ak julli juroom waye nafila goy def guddi donte la ñaar rakala sax te nga saxal ko mo gën nga bañ ko def waye mo gën sax tay nga julli ñaar fukki rakka ak nangam ba legge do ko def ñaar rakka yo saxal rek dañ li gën ci mbir yi moy la ci la nga saxal kon nga saxal ñaar rakka kep ba ñent rakka ba juroom ben rakka so ma def fuk ak ñaar moy sunna si nga saxal ko guddi gu jot mo gën fuf nga def tay fanwer rakka bo legge do julli
waaye daal ba ci ñaari daal moom boo ko mënee saxal moo gën waaye neenal ga nag def naa kon mën naa ñàkk ndax njariñ yu rëy yi nga xam ni wax nañ ko ci macha allah bu yàlla man loo kon nga jéem cee dox xam naa kon ñu ngi yëkkati foofu jotaay bi ba beneen jamono rek ñu wéyalaat suñu jotaay ak yéen ci nawaafil yi nga xam ni sunna mu akkada la ndax jeexaguñ nag dinañ leen ci indilaat kon yeneen jotaay incha allah dañu yàlla dafa dégg ak topp ñu njëriñ ci jotaay bi ñu ko yàlla boole ci njuumte dañ ko yàlla jégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ولتكفني جملة ما يعين ومسكني سل من الفجار وامن على بما عن جاري